باي ويلان تي في، منار العلوم ومنبع الفهوم إلى جميع أنحاء العالم.
ànd ak suñu sëriñ Cheikh Barham la wax ne la woon démb ba léegi dara jóg loolu meloon démb noonu la ñëw ci kër tey jii wax ne nga ñaanal ko yàlla li nga xam ne moom la ko li nga xam ne moom la ko sëriñ bi bàyyee def ko sama sëriñ mbokk yi sëñ bi nee nañu wax alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullah mu ngi nuyu waa daayira bi yëpp ci njiital Cheikh Barhama ak magam Cheikh Abou mu ngi leen di ndokkel bu baax ci seeni xaal ak seeni maqaama ak seeni cofeel ak seeni mbëggeel ci Cheikh Abdou Barhama mu ne ku taxawoon fii ku xamul dara bu ne ku ñu nekk ci néeg bii da nga ne Cheikh Abdou Barhama moo fi nekk kon dara changé wut na ngeen doon ñëwee ngeen ñëwee ki ngeen fi doon fekk sirrum ngeen fi fekk ndax waxut ko moom pay bi moo ko wax kon mu ngi leen di ndokkeel bu baax di kontaan bu baax beneen yoon bi nga xamee ne sëriñ bi wax na bàyyi fi ngeen jëfee loolu muy kër baay bi nga xam ne waxoon nañ ko oddu semaine yi passé Cheikh Barham ñoo na fa ànd ak mbooloo mi waddu kër baay bi ba mu daj fépp loolu moom farata la defaat naafila oddu kër Cheikh Abdou Barhama waa ñu defaat naafila oddu kër Cheikh Abdou Barhama loolu du lu ndaw du lu tuuti mu ne loolu duhul lu ndaw duhul lu tuuti xaalis a koy def ndax loolu xaalis moo koy def xaalis dafa sax ci xol te xaalis dafa sax ci xol nit wax dem ndax nit wax dem ba ko fi dexal la nga jëfee ko ci gannaawam loolu ma xam bu dëgër moo ko man kon mu ngi leen di ndokkeel bu baax mu ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yal na yàlla yokk mbooloo mi ci mboolem façon yokki nii yal na yàlla yokk mbooloo mi ci mboolem façon yokki nii ci zahir ak ci baatin lépp luy càkkuteef ci mbooloo mi yàlla yàlla matal ko tey lépp luy seen coobare di seen bëgg-bëgg yàlla yàlla jox leen ko yàlla yàlla nangu suñu gàmmo yàlla nangu suñu ziyaara ñu jógee ko fi dellu ci kër ya nekk fa ci jàmm demaan Medina Baye Kaffrine ca gàmmuwaat ni ñu neexee delluwaat ci kër yi ci jàmm ak salaam ànd ak faju haaju ak nangu ñaan yàlla yàlla nangu ñu ñaani di barke Baye Niass barke Cheikh Abdou Barhama barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam